ani wunna len aluway di xew bu lay bo teel ko xew gaaw abala mawlaye salli wa salli ya ni dox waye mi wunna len ayin jay kat yi mboulim luway di jay bu lay bo nga profito teel ko jay bala as di jog bu ñi di tan tabaski ñi di tan koxite ñi ci dess di tan fin dane as talibe cheikh bu mak ni man tan na mawlutu nabi ngir bigal samay soppe ngir bigal suñu client waral ñu indi len black friday tambali ko nak ak yeen ci samedi bi yamok ubbi tek burdu bi jëm ak yeen bekkerok ñuy gamu ba mu am ñetti fan gentu len de bu ubbi tek burdu la wax ba ñu gamu ba mu def ñetti fan mboolim produit bu ngeen di jënd fi ci biir boutique bu intime femme amal na len ci une réduction de 40% wa asmi mom day may wala day jay malako wax neena bud mawlatu nabi ñewé samay ram day tang damay and ak xal waxal ñu wañi leen ci suñuy produit 40% fi ci Dakar Mbour Touba ak Thiès yi ñepp ci promotion bi ngeen bok xalu na nak talibé cheikh yi dañu am yu jël di ndek malako wax yow mo ak yeen fofu de mboolim client bo xamni jënd nga ci sunu boutique lu ëpp juroomi junni dañu lay défal la livraison gratuite fi ci biir Dakar la nexé nekkal la croix nekkal ñak mba nga nek ba mbam bi lox la livraison est gratuite pour client yi nga xamanteni di dañu jënd lu ëpp juroomi junni di na mom jeex na mom fi lay yam de adidit yeen ñi nekk tamit ci région yi ci ngeen bok bép client bu nekk ci biir région yi nga jënd ci bitigu intime femme lu ëpp 25000 francs transport ba la koy indil ba dëkk ba nga nekk cœur à solution et ñoo koy jël en charge bu la nexé nekkal jigen chox mba nga nekk Tambacounda ñoo lay fayal ce produit ci auto yi mu ñew ba fekk la fa nga dëkk do ci dépenser 1 franc hey as say naaw la nga nekkal nak ci réew mi nak as bo jekko del bala yewit as tv abonnel ngir ben video bañ li xej d'accord donc ki neena dafa am sama ben xarit bu gox célibataire mais neena des fois da fay faral di genné esperma donc néna ci bi gënt bi su paré après da fay santé da bu gënté ba paré ba yew da fay santé na sexy bi day faral di metti li waral lool mais légui sénégal avancé nañ dé wa bu ñëkkon ay sujet yi dafa nékkon ay sujet tabou légui ay xaritu goor ak jigen nga nan ko mar suba tëddé nelaw gënt sama koy bi day metti mais sénégal légui wa sénégal dé du xaritam la wa xaritam la wa ligi ay xarit ak xarit sax ligi da ngay tok ak mom nan ko waaw suma tebe gënt wa Senegal la gi avance nak yalla jëm kanam way waaw li da fay dal lig lig goor da fay fekk nga def lima waxon ci émission bi ñu defon def na barki dem d'ailleurs sax ñu def polémique ci internet bi fim doon ni gaay yu bare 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 ñi ngi ci débattre barki dem amna benn site internet bu ma ci wo nan ma bëggon nañ la inviter pour nga léral ak ñu poyé bob moy walu lima wax ci éjaculer ak jouir goor même bu fekké da nga tëdd di gint éjaculer té jouiro mais bo yek mi yow sa bop sa miti miti bu doy war lay miti moy nga genn ndox daanu te fekk doyalo sa bu ko goor defé wax deug yalla mi té takoy bëgg rek amul ma dem tañu yow mom nga xamné da ngay tëdd di nelaw bo yow di sentir sa aura bi melni lu gonflé nga gis ko mu dug dug bu graw boko bëssé wala nga sentir douleur bi intérieurement moy kani da nga ndox ma dafa genn ta fekk juliro lool moy waral muy metti d'accord mais bu fekké juir nga té esperme bi gennul xamou ñu koy waxé non bu fekké da nga juir té même goor xam nga limay wax muy non goor dina tëdd lig lig di gënt di sey ak jigen bu juir yow wu xol du gis dara té pourtant mom instant bi amna satisfaction totale soxla tu dara ray sey awra bi wut dat na nelaw carrément té pourtant ben ndox genn lay dal goor d'accord lélé nga yew yakar ni jinné ji rocc ndox mi yobalé d'accord gaay lañu asmi est ce que jinné li gaay dund lay loxaté d'accord coach donc ki néna coach dimbalé ma ci luy noyel loxo soxla na ko trop noyal loxo de xana nga jox ko wa intime femme a jigen ni nga xamanteni ñom ñoo nek ci biir boutique bi ta yor bagage biir ne gisee yek bagage jek jek jank di jigen ji bëgg yu baax dal mom jox ko lak ñom ci numéro yoy wax def fa yalla dina nga jox li noyal loxo d'accord coach donc ki defay laaj neena man jël na bu nonku den dafa amé infection bu dem ba diko indil ay metutu nak donc neena mu jëlone grossesse ba grossesse bi am 6 mois donc mu mujjé def fausse couche
donc muy laacc ba xam ndax infection bi moy faral di waral lolu wala ce n'est pas pour rien que motax jigen bu amé infection la majeure partie ngeen koy jot fi ci sen boutique ngeen gis jigen bu am infection dem hôpital ñu jox ko planning parce que amna degré fu infection bi di tollu bu umbi ci comme c'est à risque ah oui niko dal ni mo lay dal motax la majeure partie hôpital fo ñëwé tay ñu xol la xamné infection bu chronique nga amé li ñuy jëk def ak yow moy défal la planning wala ñu jox la ay comprimé pour nga nan ko pour baña umbi d'abord en attendant que ñu fajj infection la meilleure des solutions moy jigen bu amé infection na faju ba wir bala ka muy jël umbi wax deug fa yalla ndax infection ndeyam day mëna téré jigen mu jël umbi wa lu lay téré nga jël umbi kay ya xéte xel war na mëna nangu bo umbi mu dindiko amna lo xamni biti la fanan d'accord donc ki néna damay laaj ndax jigen su balé ba mu yagg jël tankami fomp ko ci balé bi ndax baxna wala ah wa lol day mak ni dan nang ko téré ah sama mam mom jaralon nako xulo jaralon nako xex d'accord wa ndax dañ ko don bolé ci gaaf yi jigen ni xam nga mak ni lañu bari won ay gaaf la bana set lu lol d'accord xam na ni yalla bax bi mi gaawé ñew Dakar waye kayor mom buma fa yagoon bo mo tu ap kaw kaw bo ban lay don sa mam da nga am tok mom di waxtan ak mom ni sax jigen rob la mune eh kassara yalla gi ki de jeexna bu yag avec le simple regard mu wax le jigen bi am virginité ak jigen bi amuk virginité eumbu dès les premières semaines bu ko xale bu jigen rombe bu ko ne jak na le ki da eum jigen geste bu jigen def mune le ki li moy ak gafam da dan xol di décortiquer jigen nan la li moy point fortam li moy point faiblem li particularité la mak ñu dan def lool du ñak dina ci ñëwaat ci retro la won ñewon dim donc yi nga xamanteni ay détails la yu mak ñu dan bayyi xel ci bu goor dan ñew di bëgg ci jigen di xol ndax deful bop neen ndax bi mu la maye ndox ba paré wokul bop bi ndax bi mu la maye ndox ba paré lalul kanamam yoy ay détails yu ndaw la yo xamanteni ni ci la mak ñu dan focaliser wu pour xam ki ban genre jigen tay amna ci morphologie wu yenn xéti jigéen boko né jakk xamné ki jigéen bu ndabot la boko né jakk xamné ki jigéen bu soufam yaatu la boko né jakk xamné ki jigéen bu soufam tuju la boko né jakk xam ba xam jigéen bu bari ay dom la wala jigéen bu dul bari ay dom yoyu mak ñi leen ko daan def ay secret yo xamanteni ni daan nañ nga ko jangal waye nak ñëmé wo tok ci internet wax dëgg fa yalla diko wax balé nak nga jël ko balé ba nopi daal di jël say tank fresh ko ci wax dëgg fa yalla gaaf la ci jigéen wax dëgg fa yalla d'accord donc ki dafa laccé néna ndax bo defé planning est ce que bo defé planning di def rapport est ce que sperm bi dafa war di génnat wala bien sûr ça dépend ci ban planning nga def xam nga il faut d'abord ñu comprendre lan moy planning tay jigen ñu bari tay dañuy dem rek hôpital tok ñu la waw il faut faire la planification da nga wara def planning ndax s'orienter mjur gi fiñuy douté baram kan nan la pour sa wër géré yaramu dom nga mëna yar sa dom ainsi de suite mais tay ñoo ëpp yalla yermandé mais planning moy lan jigen bi def planning moy kene sa bu goor soté am ndoxam dañuy ray wala xjan non seulement yow dañ lay ray yow ku jigen ki ndax nen ba nga waron di sanni pour que muy jaxaso ak ndoxu goor pour meun di jël eum nen bobu lañuy fat mom lañuy ray du ñu yam ci ray ko mais ndox bi dugg itam dañ koy rayalé ligi nak ça dépend ci ban nga def bu fekke ni appareil bi ñuy monter ci kanam la mais bu goor daano fa la ñu fu mi jaar ba dem wa espère bu duggé te amul fu mu jaar pour dem day gina donc il faut jigen ni comprendre lol majeure partie des plans ni wax deug fa yalla bari bari bu duko defé ndoxu goor ki day gennat ndax té lol moy intention bi lol lañ ci djublu d'accord donc ki da fay laccé néna man heure buma gissé sama règle damay am tap mais bu règle dañé tap bi disparaître waw xamna né day da ko djinn règle wayé lu fa règle bi fekk la tap bobu nonou tay mën na am que ni dafa donc dafa am infection jigen ni dañu wara comprendre que ni infection mi ngi gëna amé doolé wala bok mi ngi gën di fégné di woné ay manifestation mais jamono bi ngay gis règle jigen ni ba dañ lay wax nan la suma gisé règle ba paré sama kanam gi day xassam dama koy wok day def nangam day def nangam parce que li gën ay microbe la tilim tilim bi won ci biir bi lay gën mais bu koy gën fami jaar mais fo jaar mo am ay anomalie donc jaar bobu mu fay jaar ci zone bu sensible moy waral ngay amé lol donc da ngay fexé traité wu lu jitu règle bi di ñëwaat d'accord donc ki néna ndax ga waye ak sa bop impuissance la wala xogn la defé na li day léral nako ba mu lér nañ fi mais nak sénégal lama waxon lay waxati wat xamna né amna ni problème ndax quand tu parles français les gens ils t'entendent mais ils ne t'écoutent pas so waxé olof dañ la dégg way du nga dégg waaw
bo gisé li tax ñu wax ni célibataire kenn mënu ko fatti new carton té célibataire par force day tax day amé éjaculation précoce mais li lañ ci don wax li mo taxone question bi mu poser mo tax lool parce que célibataire bu ko défé tay bala mu ko defat yalla xam nam gogo mu koy nam moy tax muy téla daan buñu waxé ni nak éjaculation précoce bobu nonu fébar la day fekk goor bi nekk ci biir négu seyem wa yow daaw balen ya ngeek sama bi sey sax du ko gaaw daan namel amatul fo atu yalla sax jour nga fanan ak mom sax jour nga fanan ak mom sax jour nga fanan ak mom waye ba legi munu ko am une minute ci kaw ah yow nak amato éjaculation yow nak fim to nak namato da nga febar voilà donc fofu lay nek bu fekke goor bi nga xamne bu xesse ba xam jigen tay bala mu ko xamat yalla xam koku mën nañu wax ni éjaculation précoce bi par namel la motax motax ma waxone ci célibataire bu fekke nak goor bi nek ci bir negu seen def ay ati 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 bir negu sey terawul toujours muy am éjaculation précoce la su baba febar lay do d'accord d'accord donc dernière question bi ki neena ndax bo tolo sa phase d'ovulation pour djel grossesse ndax instant bi nga wara nekké sa période d'ovulation rek nga war di sey voilà ndax man nga sey pendant durée période d'ovulation bi yeb mom lolou lay lay jigen dal bu nekké ci bir neegu sey bo gisé règle nopalul bu règle ba c'était ay ci na neex lama da non lay bañ mu dalat ma tok fi nan ovulation mama bi lay commencé séré ri tok dima déglu ñepp téy seen bop sire bu ti gis regal ba ki rek dal di tej na as neena dedet bu ni gise rek lañu xaar ba ag ovulation man waxuma fi lol de c'est di muñ lo sen jikeur nan da xaar ovulation lol lay bañ d'accord way yow gis nga regal waji muñ na set nga jox ko wa lo fa nek de calculer nan da may xaar ba ag ci ovulation bu xese ag ci ovulation dañ la wax ni moy période bi nga nekké en chaleur pour ñu mëna dégg ovulation moy benn moment ci wèr bi nga xamni ci la jigen mëna jëlé ëmb bo ca tollo da nga bëgg ëmb multiplier say rapport lo gëna bari gëna bax waye nak tek tele wul ni moment bobu gëss nga war def rapport yeneen jour ci lañ bok avant ovulation ci la bok après ovulation ci la bok jigen dal liñ koy ayé jëkëram moy bu gisé règle loolu lolu lepp mëna nga sék d'accord coach donc merci beaucoup si la question bi xamna du fi ñëwal xamna yaakar nañ ko donc ci lool sax lay profito donc pour wax def des fois dañuy damay gis ay question yo xamne day répéter donc dina mi ya du tax do jël sama question parce que amna ay vidéo yo xamne dang koy def tay bo gi xeyela dal da nga gis ñu poser wat la même question donc da ngeen di fexé défiler aussi tamit ci vidéo yi nga xamantene mo nek vidéo yi jallé donc bo gisé des fois yeen question yi duma koy faral di indi parce que da fay fekk di vidéo yi def nañ ko ba paré donc di ko du laaj nécessité pour indi wat ko effectivement fexé len voilà fofu internet des fois ñu dañ fay def erreur wow ndax xam nga ben émission mën nañ ci jël 4 questions alors que mënu ñu titrer 4 questions yépp ben question lañu mëna titrer voilà c'est ça leg nañu ci bari buñu poser sen question ci titre bi lañuy xol pour xam ba xam tontu nañu wala dëd alors que tay mën nañu tontu ci éjaculation précoce manam ñu titrer éjaculation précoce alors que tontu wala nañ ci biir émission bi question bi nga poser won yow donc da fay bax ngeen sétane du début à la fin pour xam ba xam tontu nañ sa question waaw wala dëd voilà donc c'est ça merci beaucoup ko ci léral bi donc ñu ngi jaajeufal bu baaxa baaxa baax di len contane di len dig dajé ba ëlëk inshallah jaangi dé Kipas TV abonnez ngir bénn vidéo bañ di xëj